أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala aoudu billahi min alsheytaani wa jahada bilsafai wal amaani xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu lilah rahmata kulli abdin bi kitaabi alxakim salla alayhi bisalaamihi alkarim asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki téléspectateurs yi Mouride 24 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di am mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen émission maskanul xadim ci numéro bi njëkk fii ci seen télévision Mouride 24 ñuy sant yàlla bu baax tey ñaan yéen ñëpp ngeen dem abonné ji te bañ a fàttee laal kolos bi ngir mën a topp jotaay yi incha allah maskanul xadim nag ni leen ko waxe woon rek émission la boo xam ne li ko tax a jóg mooy njàngaleem lislaam waaye jaare ko ci toolub seexul xadim radiallahu taala anhu loolu waral tey jii ñu ànd fi ak ay boroom xam-xam yu tedd yu ñëpp xam ci réew mi ak ci bitim réew ki ñi njëkk a présenté féeti suñu càmmoñ di sëriñ xaadim njaay tasawuf sëriñ xaadim ñëpp ko xam wala boog ñi ëpp ci nit ñi xam nañ ko ci ay bërëb yu wuute yoo xam ne dafay def waxtaan yu jëm ci diine di boroom xam-xam di nit ku baax di nit ku sell di ku ñëpp sopp di ku ñëpp nawloo moom lañ fas yéene àndal ci jotaay bi mu féete ñu suñu càmmoñ kon sëriñ Xaadim ñu ngi lay jox kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi lay fay nuyoo tey am mbégte bu baax ci dalal gi ci émission bi nga xam ne moom moo tudd maskanul xadim maskanul xadim daanaka adressé na boppam ndax Tuubaa li maskan yi la sëñ Tuubaa waxoon kon nag yaay na suñ ne maskanul xadim yaakaar naa ko déglu man nga cee jëlee njariñ lu yaatoo di nuyu it sëñ Koso mi nga xam ne moom nga nekkat nii te moom muy wóllëre wu yàgg lool bokk ci yëngu ci waaro yi di jàmbaar loolu yi macha allah di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom laa fekk ci studio bi ñëpp waaw. jërëjëf sëriñ Xaadim ci nuyu bu sell bi féete sama càmmooñ sama ndeyjoor sëriñ Koso Sëy ma Fatihul Bichri moom tamit ni ma ko waxee rek du koy ñëpp xam yàgg ko topp muy boroom xam-xam mu yàgg liggéey ci toolub lislaam waaye gën koo jëmale ci waaru Cheikhul Xadim kon sëriñ Koso kàddu gàngo bismillah. aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina moxnen an ndaw mi mbokki téléspectateur Mouride 24 ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad salallahu alayhi wa sallam sëñ Malaaka ñu ngi lay fay nuyoo di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaye nga may nu fursa rek ñu nuyu suñu xarit suñu wëllëre suñu sëriñ Xaadim Njaay tasawuf ñoom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal di ko wan ni kër gi kërama di am mbégte nag bu baax a baax ci njëlbéenu émission gi nga xam ne mooy maskanul xadim noonu ko sëñ Xaadim waxe mu mel ni émission bu am solo la waaye ñun la suñ borom tawfiixale wërsëgalenu ñu jëkk nu cee dalal kon ñu ngi ci sant bu baax a baax di ñaan yàlla na yàgg ñu dem ba di ko feete ay at yu bare te lépp doon njàngaleem Sëriñ Tuubaa moo xam ne dafay jariñ jullit yëpp fu mën a nekk ci aalamul islaam sëñ Malaaka Fall. jërëjëf sëñ Koso ci nuyoo bu sell bi kon daal day mel ne tey moom xam naa am naa ñaari gan yu riis daal
Sëñ Xaadim moom day suñu soppe ñu yàgg koo bëgg lool. di ko topp ci waxtaan yu am solo yu muy def. waaye ñu jàngee ci moom lu bari muy borom xam-xam boo xam ne boo ne ko jàkk rek xam ne jëfe na xam-xam. ci aw melo muy melo biir di melo biti. moo tax ñu yàgg am ci moom cofeel lool moo tax bi ñu nosee lii rek suñu xel ci moom la njëkk a dem ñu ne daal dañuy tàmbaleek moom liggéey bi mu feggoog yow ci jotaay bi moo tax tey daal am naa ci mbégte lool. bu ko defee ñiy sant mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp fii ci seen télévision Mouride 24 xam naa waxtaan wi nag moom day jëm ci ñaar tomb rek muy Serigne Touba ak weeru koor dañ koy def ci ñaar tomb bu njëkk bi dañ ciy ñëw Serigne bi ak fonk gi mu fonkoon weeru Ramadan muy lu yéeme ndax gis nañ ci mbind mu wax ne weeru Ramadan ak weeru Rabiul Awwal ñooy samay weer. wax ne ñaari weer yooyu itam seedeel nañ ma fa sama borom seedeel nañ ma bëgg gi ma bëgg sama borom kon day mel ne sëriñ bi weeru koor da ko seedeel bëgg gi mu bëgg yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu nag bu amee day mel ne kon am na lu ko waral ndax ñaare nit buñ ko joxee dara te xamu ko na mu ko war a téye na mu ko war a jàppe na mu ko war a fonke lay des waaye kon day mel ne weeru koor bu seedeelee sëriñ bi ak bëgg yàlla am day mel ne kon am na nu sëriñ bi doxee diggam ak moom ba mu seedeel ko loolu kon suñu Xaadim xam naa fii njëkk a duggee ci waxtaan rek mooy Serigne Touba fonk gi mu fonkoon weer bi boo ñu ci doon dikkal mbokki jullit yi ñu seetaan rawatina mbokki taalibe murid yi man cee jëlee ba ñoom ñëpp ñu xam ne itam fépp fu am murid nekk nii ko Serigne bi mel ni Serigne bi meloon ci weeru rek noonu rek la war a mel ci weer bi kon ñu ngi lay bàyyi kàddu gi suñu Xaadim nga dikkal ñu ci loolu. bismillah moom nga dëgg weeru koor moom la ñuy wax sahru Ramadan. Sëñ Tuubaa day ab jullit am ndigal ci yeesalaat sunnatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bi yàlla dogalee yonent bi jógee Màkka ñëw Madina ba ca at ma ca tegee te Ramadan si dugg si sunu borom wax ko wàcc yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun daan ne farataal naa ci yéen koor ni ma ko defee woon ci ñu njëkk ña yonent bi di ko taxawee defoon ko joxoon ko yitte Sëñ Tuubaa nag jàppee boppam ne bi mu fiy dund dafay wuutu si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit nag boo ko wuutoo cib tool lépp lu mu daan def soo ko munta dolli doo ko wàññi loolaa taxoon lépp lu rafet ci biir weeru koor nun koy jëfee moom loolu moo nekkoon yitteem moo tax moom it mu fonkoon weeru koor waaye rawatina liñ ci gën a nett li gën a bari mooy jamono bi mu nekkee njaareem nga xam ne moom ci la toog mag ñi di ko gis mu am fukki at ak juróom génnut benn barab weeru koor wu ne rek mu nekk fa ak ñoom ba weer wa jeex wax nañ ne ci jamonoy njaareem ci lañ gisee yitteem ndax daa am mag mu baax mu fa jógoon di ko ziyaare ji kenn ki ñu tuddee ko sëñ Mor Asta Jatra ak way juru sëñ Mor Buso Maram waaw Maram lañ leen dàkkantale biñ demee nuyu ko sëñ Moodu Moor mooy doomam defe naa ne waaw sëñ Moodu Moor way juram nag ak sëñ Mor Asta Jatara wala ñoom ñaari moor yi doomam di Moodu Moor sëñ Mor Buso Maram wala sëñ Moodu Maram biñ fa dajee ñoom ñaar sëñ bi téye leen fa ba ñuy bëgg a séentu weer wi mu daal di leen woo ci ngoon daa ne dama bëgg ngeen ñëw delluwaat ndax gan googu ñuy wax saxuru ramadaana day bëgg a ñëw noonu la leen ko waxee daa ne su ngeen delloo ngeen mën caa taxaw njaboot gi ngir ñu mën koo taxawee kon yebal gi leen sëriñ bi yebal du dara lu yittewoo koor gi ak ñoom ñu taxaw yittewoo leen ci la def ni daan ne nii daan ne su ngeen demee nag na ngeen di fonk lool jàngam alquran mi ak taxawee ci weeru koor yi daal di bind nii sahru ramadaana waaw daal ne sahru ramadaana ñaata araf la boo ne sahru ñetti araf la ramadaana juróomi araf la ma ne leen juróom-ñetti araf la ñu ne ko waaw mu ne noonu la bunti aljanna yi toll daal di bind alquran ñaata araf la danga naan al qur'an muy juróom-ñaari araf mu ne leen loolu mooy bunti sawara yi soo taxawee alquran ci biir weeru koor yàlla tëjal la bunti sawara yi ubbi la bunti aljanna daal ne na ngeen ko def yitte daal leen di bàyyi ñu dem loolu moo tax su jant bi masaan soyit bu ñuy jublu
koor su jullee ba noppi faaw mu taxaw daan ne na ngeen bàyyi xel weer wi te séentu ko te su ngeen ko séenee ngeen farlu ci weer wi dégg ngeen ñu ne waaw na ngeen bàyyi xel séentu gi weer wi te su ngeen ko séenee bàyyi xel ci weer wi nga xam daan dégg ngeen ko ñu ne waaw mu daal di dugg ci biir su fekkee ne nag bésub séentu la wax nañ ne daana dem ba ci kees gi ci bunt bi mu taxaw fi ndax xam nga ne yaa ngi dégg histoire boobu ñuy nettali ci naar boobu ñuy wax Modou Fall bés boobu dafa fekk fi sëñ bi nekk fi la mag ñi doon taxaw di séentu kon mel na ni bés boobu dafa génn kees gi taxaw ci fi jàkkaarloog saw bi ndax kees gi boo duggee mooy jàkka ji sëñ Cheikh Mbacke fenn fan ma defar kon bi mu julee ba noppi kees gi ci sës xam nga moom lañ daan wax keesuk alxuraan léegi nag fi mu duggee ci biir te boo taxee da ngay jàkkaarloog saw bi léegi kon bi muy dem ba mu yàgg loolu mu yër di xool ki waxoon loolu daal di seen daane ana Modou Fall ñu ne ko ma nga ne mu seen ko daal di koy wakk ba mu jege ko kon kooku mu daa fekk bi mu jullee rek daa génn rek di dugg ci kees gi far taxaw léegi nag ñaari suñ jullee timis bu ñu génnee rek léegi da ngay gis ñu weer wi daal di génn ñu mën koo séen ndax jant bi day so ba xaw la nam tuuti weer wi daal di génn kon Sëñ Tuubaa weeru koor wax nañ ne noonu yitte jooj la ko joxoon séentu ko daan wax ne man dama am gan guy bëgg a dikk suy bëgg a dikk du ci am jot ngir waajtaay wi waaye su dikkee ba noppit du bëgg mu dem ngir neexu weeru koor ndax daan wax sama du xat aw saltari fii ramadan maa rumtu min ka xam doo bi fay wa nee na may yi ma yàlla defal bari gi nga xam ne dafa dem ba bëgg ba mel du si géej nee na ci biir weeru koor la ma ko sama borom defalee moo tax ginnaaw nag ci biir weeru koor lépp lu mu laajoon sunu borom ci la ko defale ci biir weeru koor su xasee di dikk day mel ni ñi nga xamee ne dañoo wax ne lépp loo ci def ci farata mbaa nga def ko ci sunna pay ga day yokk moom it daa mel ni liggéey bi ko sunu borom sant su weeru koor dikkee na muy yokkeele la koy fulaat te weeru koor it day ubbi nag weeru jàmm yàlla yu bari ndax boo génnee ci weeru koor dugg ci tamxarit dugg ci tabaski muy aj daal di jëm gàmm moom itam day daal di weer yoo xam ni weer yu am solo ci moom loolu tax su weeru koor masaan dikk day toggul ay ñam fonk lool ay ñam ndax bëggul ko xiif su weeru koor masaan dikk daawut bëgg kenn di ko liggéeyal di layee weer wi ndax danaa wax ne lépp looy nekk su weeru koor dikkee teelaa woor weeru koor wi su fekkee sama ndigal na ko ba na daal ne na ngeen képp koo xam ne kii mënoo wax nay benn ne képp koo xam ne kii mënoo boole sama ndigal ak weeru koor na nga bàyyi sama ndigal te jëfe ndigal yàlla kon yooyu mel na ni ci ji kaw na lool ci biir weeru koor wax nañ de ci lu gënoon a mën a gën a gis ak joxe waaw ñu naan yonent bi amoon na weer yoo xam ne su weer yooyu dikkee tab bi day yokk doonte ñoom noonu lañ mel noonu yàlla dikkee waaye bii weeru koor da ci raw loolu tax kon mu daan ko tuddee weeru sa Ramadan sërbi weeru koor sama xarit la xool bii téere lépp ku ma ne lépp ci sama Ramadan la ko bind diwaan Ramadan yi diwaan Ramadan kon li ñuy wax lépp fi ñu li rek fay waaw lépp li la wax sëñ Tuubaa moom mboolee sëñ Tuubaa bind léegi jàmm dëgg gis nga da ciy ñaan yàlla yàlla dama bëgg nga may ma fii ci bés bi barakaati sahri Ramadan barke weer koor waftax lanaa abwaaba jannati lati wa'ida al-muttaquun nga bir ma ci buntu aljanna yi nga xam ne yaa ngi ko dig bi hasil abyaat ci bay yi ma bëgg a bind ci biir weeru koor kon liggéey bi nu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci biir weeru koor yi daan pay gi daan gën a bari mu ne da ci uxi sax min xoloo fi am dama jël weeru koor di ko tàgg ci biir arafam yi ma ko jël di ko tàgg léegi nag yàlla daal di ko cee nangul ci saase maanaam soo dégloo munaasaba bi mu ko waxee daa ñëw mu ne bilaa ixlaas dëgg la léegi nag kon bi mu waxee ne waftax lanaa ñaan la ko defee xam nga siixa bi yàlla nag mu defal dëgg la ndax yàlla desu ko digal waftax lanaa abwaaba jannati yàlla nag mu ubbi bunti aljanna waaye bi mu dikkee fii def ne la ti ko xis bi war yéma jël ci arafi alxuraan muy sama Ramadan daa ne bilaa ixlaaxin am naa kon mel na ni suñu borom defal na ko mu ne kon bu ko tëjee dëgg la kon foofu dafa mën nañ ciy dégg ne waaw maanaam di ko nit ki mën suñu borom mën na koo defal dara ba noppi ak sàgganteem tax mu ñàkkat lool waaw loolu nag day mel ne dalu sëñ bi fii loolu day daal bu dee ko weeru koor gis nga ne kama ansa beneen xas bi mu ne kama ansalta alayhi alquran ni nga ci wàccee alquran azim moo assam bëgg ki rek dëgg
muy wax yaa kitaabul karim anta xabibi wa xalili qabla tabibi waaw da koy tagg lu bari tabarkalla allazi la yati batil min bayni yadi wala min xalfi alquran mi nga xam ne téere dëgg la bàyyi ko suñu borom li ma la waxoon ne la su weeru koor jotee xoolal bi mu ubbee ci matlabul xasid muy saytu allah rabbun waahidun wa laysa yasxuni asan aw jaahidu dafa wax ibaatu sin asil azimi sama lii wasal bil Mustafa Muhammad da nga gis ne may ci biir weeru koor bi wàccee ni mu nekkee munaasaba ak li muy wax daane nag rabixtu fi tijaarati rubhan yafoo rabbi xalifati wa jaari wa rafi loolu c'est képp ku àgg ci suñu borom doon sa xarit nga xam ne nit ak xaritam mais lu ne mën nga ko am ci moom te dana leer na ki nga xaritoon keneen koo ne kii sama xarit la mu jox ko cër kon nag Sëñ Tuubaa loolu mooy favoram yàlla defal ko ci loolu raditu anhu wa huwa radin anni wa kaana li bi karamin wa man foofu sax xam naa ne li ñu ciy diggaan mooy day mel ne ñu xoolee kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fa yukrim dayfahu kon day mel ne moom weer wi defoon na ko gan waaye gan goo xam ne day mel ne ni mu ko daan teeroo moom jéggi na day waaw lépp nag ngir jëfandikoo maanaam ku gëm yàlla gëm bis penc nay teral ganam ndax bu ñu xoolee weeru ko diir bu gàtt la fi def maanaam ñaar fukki fan lay doon ak juróom-ñeent wala gën ngaa bari fanweeri fan kon day mel ne foofu diggante la boo xamante ni ki bëgg yàlla dëgg bu ñu nee weeru yiw la weeru ngërëm la ki nga xam ne ngërëmal yàlla yiw suñu borom rek ñor na ko sëñ ko so day mel ne kon yitteem ji mooy yàkkamti woo weer waaw kon day mel ne sëñ bi moom yàkkamti gi mu ko yàkkamti woon ak fonk gi mu ko ak bëgg gi mu ko bëggoon jeex gi mu jeexoon ci moom ba taxoon bu weeru Shaaban duggee rek da ngay dégg na mu ko waxee ca xasida ak yaa xayra day fi waaw nga xam ne daa tawbatin fii ka aydan maadiyan abadan waaw bi dhikr wa sukr wa quraan ahadi loolu dafa am solo waaye dem na ba ci biir mu ne loolee mu doon def maanaam bu weer koor ñëwee daf koy yeesaat mooy mu jaddidan fii ka kon loolu yëpp dañuy gis ne maanaam sëriñ bi moom xam na ne yàlla du farataal ci ab jaamam loo xamante nii bu ko jaam ba defee ab safaan fekk ko ci yàlla lu mu farataal ci jaamam rek bu ko jaam bi jëfee da cay gis njëriñ kon suñu Xaadim li mu wax loolu lu am solo la mooy loolu mu wax ci sëñ bi mu nekk njaarim ndax loolu sax njaarim la ko defoon ndax wax nañu dafa xëy bis yor ñaari fegg aw ki fegg bi mu bind ci shahru ramadan bi mu bind ci alxuraan waaw daal koy daal dikk daal ci leeral lu mel ni li nga wax léegi te loolu mooy dafa wax ne maa ngi leen di xamal ne alxuraan juróom-ñaari araf la shahru ramadan yi juróom-ñetti xaraf la weeru koor képp ku koy gàttandoo alxuraan di ko terale alxuraan di ko gungee alxuraan ci barke bi alxuraan sunu borom dana la ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yi ci barke weeru koor waaye dana la tëjal juróom-ñaari bunti sawara yi kon sëñ ko sax xam naa fi ñu dugg yow ni ko sëñ Xaadim waxee ci xasida diwaanu ramadaan yi nga xam ne indi na ci ay wax yu am solo yoo xamante ni nii lim ci ñaan moom mesure sa gis ko ñaan wala ko wax lu mel noonu moom kenn melut ne moom waaye dañu bëgg nga dikkal ñu ci maanaam fonk googu itam tey lan nga ñu ci mën a indi yow loo xamante ni itam mbokki taalibe yi di seetaan danañ ci jàngi lu bëree bëri waa kay jërëjëf sëñ Malaaka jërëjëf sëñ Xaadim waxtaan wi am na solo te jàpp naa ne ñi nga xam ne ñi ngi topp Mouride 24 it daal nañ am mbégte ndax dina mel ni day mel ni ab tàmbali la waaye fi mu tàmbalee macha allah muy sëñ Xaadim fonk googu sëriñ bi fonkan weeru koor li nga ciy déggee mooy sëriñ Tuubaa suñu borom da ko rafaatale lislaam te daa bokk ci ponk lislaam woor weeru koor weeru koor it sëriñ bi wax na ci ay wax yu bari yoo xam ne day wane fonk gi nga xamante ni fonk nag ko moom sëriñ Tuubaa ndax li ko waral mooy weeru koor xam nga bi mu waxee Cheikh Ramadan dafa wax ne sirri mooy sama secret daan rabiul awal liya weeru gàmm ñeel na ma te gis nga ñaari weer yooyu noonu ko sëñ Xaadim waxee barke bi ci nekk mu doon ñaari weer yi ni ñu doone weer yoo xamante ni dañ koy bàyyi xel ndax li tax sëñ Tuubaa di ko bàyyi xel mooy leem wax ni moom a ñeel kooku la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li mu ko doon liggéey jumtuwaay yi mu ko doon liggéey bokk na ci weeru koor ca lay gën a tabee ca lay gën a neex a gisee wax na ci lu baree bari xasida googu nga xamante ni day xasida gu xasida yu yetti xasida yu neex
waaye di xasida yoo xamante ni xasida yu daw yaram la soo ca delluwaatee rek ci ngay xam fonk gi Sëñ Tuubaa fonkan weeru koor ndax boo xoolee yaa xayra dayfin ak yaasal busaaraati dafa wax ne yaa xayra dayfin dama koo teeroo weer wi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin nga xam ni kon daf ko jàppoon moom doomu aadama maanaam koor gi day mel ni doomu aadama boo xam ne daf koy séentu mu war a doon ganam nag mu di ko dalal di ko wax ne lépp loo bëgg rek ci lu dagan di nga ñëw fekk ma waajal la ko muy lu am solo yaasal bu saaraate wax nañ ni moom la ko gungee muy yaari xasida yu am solo li lay wan nag ni sëñ bi suñu borom daf koo rafaatale lislaam lépp lu ne ci lislaam Sëriñ Tuubaa def na ca loo xam ni kenn mësu koo def ku dul moom loolu la yàlla dogal ndax fonk googu mu ko fonk taxan na bi mu nekkee Mayomba fala waaye yaari xasida yooyu gii da koo gàttandoo gii mu gunge ko wax na ne koor googa diggante ñaari yaay yooyu neen bi mu koy way amu fi fu mu fi ñame lu ci togg muy yaa xayra day fen gi mu ko teeroo ak yaasal bu saarat gi mu ko gungee nga xam ne xoolal diggante boobu loolu nag dafa am lu muy wane mooy Sëñ Tuubaa du fonk kese gi waaye da ca bonoon ak njàmbaar dina dégg sëñ Xaadim di ko waxtaane lu bare bare muy ak njàmbaar ndax nit mën naa fonk dara te du ci wane ak njàmbaar waaye Sëñ Tuubaa bépp aspect de l'islam daf ci doon wane njàmbaar goo xam ni ku dul moom fekk ko fa ndax xoolal foofu nga xam ne nee na maanaam bu wooraa ba ngoon garab gu ne ci wetam lay dogee kooram nee na bi dara di suti lu dul weer wi jeex mu war a joxe muurum koor nee na benn amul muurum koor te bu ko amee nit amul kum ko jox xat aflaha man tasakkaa la def muy muurum kooram man sàkkaa nga xam ne xoolal foofu li ma fi bëgg a jàngale mooy korite googu mu jullee woon njaareem wuutalewu ko ak korite gee mu julloon Mayomba loolu nag lu ko waral mooy kim doon liggéeyal la xam dayoom kim doon liggéeyam la fexe ba lépp loo xam ne teg nañ ko ci ay métit ak ay coona daf koy tegoo ngir lim bëgg mu am ko loola waral boo demee ci xasida gii Sëñ Xaadim di wax am na ci genn xoo xam day wax ne raqa ilal fawqal muraadi kulli xoolal loolu maanaam lépp lu ma bëggan rek sunu borom yéegal na ma ca kaw bëgg-bëgg boobu ci lan fi ramadaan ci weeru koor mukk serandi xulli lu ma yoran sax lu néew yàlla bareel na ko ndax yéege gi ma yéege ci weeru ramadaan nga xam ne doon weer woo xamante ni daf ci doon maanaam daf ci doon liggéeyal suñu borom te xoolal boo xoolee weer wi yi ci nekk booy xool day mel ni man nga ne Sëñ Tuubaa yàlla rafaatal na ko mboolem ñu nekk ci weeru koor ndax bu dee leela googu nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko doon def loolu gis nga ko maanaam weeru koor bu jotee foo jaar ci àdduna bi bu fa ñaari taalibe bi nekkee ak ñett rek gis nga ne ñu ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li ñuy wax ndogu te loolu taalibe mbala ko jëkk a sant ni ko Sëñ Xaadim waxee léegi nga xam ne daf ko ne damay am gan gu ma fonk ma bëgg ku ma ko teral muy ndogu yi nga gis loolu ni mu duggee ci biir beneen bi ci des mooy ci biir weeru koor ci la sunu boroom dogal xeexub xaswatul badar ci la amee te Sëñ Tuubaa waxal na boppam ni ci waa ahlu badrin la bokk beneen bi ci des mooy laylatul xadar ci biir la nekk laylatul xadar moom sunu borom defal ko ci xaas joo xamante ni maanaam bu ko joxoon góor sax di nga ni loolu góor la ko jox waaye ab ci soxna la ko jaare muy soxna may mesa loolu nag li muy wane mooy li mu def ci weeru koor la kenn mës a def taraanga ji ko yàlla teralit ci weeru koor tëralu ko kenn ndax mboolem aspect yi ma wax lu ci nekk boo xoolee da nga koy gis te taraanga la joo xamante ne sunu borom daf ko wëlbati fayaat ko ngir fonk gi mu fonkan weeru koor ba jàppe woon ko jëmm di ko gàttandu di ko dalal suy dem mu mel ni koo xamante ne day tàggoonte gan bu bari njariñ lool boo xam ni bëggul benn yoon mu dem te it wax naa ko nee naa bokk na ci taraanga ji nga xamee ne sunu borom terale na ko Sëriñ Tuubaa mooy jataay yu mel nii nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi koy toogee nga xam ni waxtu wu nekk dañoo wax ni ci jamonoy koor noonu la ko daan dundale ñuy jàng alquran ci wetam ñii di jàng xasida ñii di sikkar ñii di def lu baax dafa mel ni looloo tey suñu borom rafaatewaat na ko ba mu ñëw ci kii nga xamante ni mooy Cheikh Mamadou Mountakha dafa naa loolu kon bokk na ci fonk gi nga xamante ni Sëñ Tuubaa fonkoon na ko koor waaye résultat yeet loolu bokk na ci jërëjëf sëñ Koso ci kàddu yu am solo yi
day mel ne lii moom tubarkalla xam naa ni ma ko waxoon ci njëlbeenu émission bi rek moom sëñ Xaadim ak sëñ Koso moom fu ñu toog xam naa murid yëpp daañu bëgg ndax comme ni nga ko waxee rek daanaka bi ko sëñ Xaadim di wax léegi ci sëriñ bi fonk gi mu fonkoon weer yi ba nga xam ne bu mosaan fere yi bu ab liggéey mosaan a teew weer wi teew moom da lay xamal ne maanaam nga boo ko mënta boole ñaar yi nga bàyyi liggéey te woor weer man ci sëñ Tuubaa la xame sëñ Koso ne weeru koor buy ñëw ñaari di nga gis ne koor gi de jamono fi muy ñëwee réew mi neexut crise bi ñu nekk xaalis amut nangam ak nangam waaye bi ma gisee sëriñ bi wax ne koo xam ne na nga mën ngaa boole di woor ak di liggéey na nga ko def nga def ko ku ko mënul nga bàyyi liggéey bi tey woor am ci menn mag moo xam ne dafa mel ni dafa jug ne ko bu ñu wooree ba ngoon te amuñu lu ñu jëfandikoo leen sëñ bi loolu la ko def xaal da ko accam xanaa sa borom sa moromam jaam sax ba lu doon liggéeyloo ba ngoon jot am na lu mu lay warloo waxantu laa nag sa borom loolu li ñu ciy dégg mooy loolu mu wax ci xasida yaa xayra dayfi te wa zaidan kulla amin ma nafazu bihi min juudi muxnin karimin nafi'u zaydi kon day mel ne gan gi ñëw rek ak loxoy neen ni ñu ko baaxoo xam ñaari nit dina jóg dem gane yi yóbbaale dara yóbbulul gone yi sëriñ ci joxu leen dara waaye day mel ne weeru koor moom bi mu ñëwee ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw andiwaale jumtukaay yoo xamante ni képp koo xamante ni taxaw nga ngir joxe ko rek la ngay aajowoo ca moom mu jox la ko ndax mu ne saa bu ñëwee rek maanaam daf ñu indaale xéewal yoo xam ne dafay bàyyi ko ci tabuk suñu borom bi xéewal yooyu nag day gën a dolli ko rek moo tax koor moom sëriñ bi dégg gi ñu fi amoon kon fa waxoon na loolu sëñ Xaadim mu mel ne kon fi ñu duggaat kon mel na ne leer na ci suñu bopp ne sëriñ bi moom mësta yemale weeru koor ak dara loolu moom leer na ci am mbindam leer na ci ni mu ko doon dundee xam na ne itam gan la goo xam ne du fi yàgg ni ma ko waxee woon ndax wax nañu ca nax ju sax ne annahu bam naan yaani annahu ya'muruka bi ikraami dayf wa tarxib bi wa bi an laa tastadix bihi fa innahu murtaxilun la maxaalata di ñu digal na gan moom na ngeen ko teral yaatalal ko te bañ koo xatal ngir gankat diir bu gan gi moom diir bu gàtt lay def rek daal di dellu fa mu jóge woon kon day mel ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan loolu bëriwul kon loolu mën nañ cee bàyyi xel mat naa bàyyi xel baax xam ne daal man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfahu sëriñ bi moom jëfe na ko ci weeru koor bu baax a baax te ku xool ni muy demee ci yoonu murid rek di nga ci am kii bu leer mu mel ni fi ñu duggaat ci tomb bi sëñ Xaadim gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaddis yu bari suñu borom di wax ne am na lu mu warlul way woor yi inna fil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma al-qiyaamati laa yadxulu minhu ahadan gayruhum yuqaalu ayna as-saa'imuuna fa yaqumuuna laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa idaa daxalu ughliqa fa lam yadxul minhu ahadan lan nga ñuy dikkal ci loolu. jërëjëf mooy ko sant mu jëfal daal waaw ko sant sant nag yàlla bu ne man de gërëm naa yàlla waaye yàlla gërëm na gërëm la yàlla di gërëm mooy teraanga waaye du càgg ne jërëjëf gërëm naa la nit mooy wax ne na jërëjëf gërëm naa waaye yàlla moom loolu lay gërëmee loolu lay defal la loo xam ne dafa lay gërëm moo tax ñu ci gën daal ñu xam day day aljanna am na buntu boo xam ne bu duggee dina leen kuloo wasal boo xanian lima aslaftum fi l ayaami alxaaliya aliyaam waaw àdduna ba fa nekkee rek doon sonn léegi nag kon tey moom lekk leen naan leen loolu it wax nañ ne dugg ci bunt bi xam nga nit moom mooy aajowoo lekk mais am na gis-gis yoo xam ne boo jàkkaarloo li nga gis neex gi mi neex ci yow moo dàq rek moo dàq loolu nag xëy na fii matière bi ñu dundee tax foofu la amul doole moo tax foofu ñàkk bu soxla lii bi de soxla weeru koor nag di weer woo xam ne kon woor ko bénéfice la xiif beeg mar bi da ngay dégg ñu ne nit ki de suy xiif di mar su ñàkkee lekk gémmiñam soppi koon ba ngoon jot su demoon ba am xet bu ci génne sax moo gënal yàlla misk dina xalat from say at yëpp kon leen ni koor la suñu borom nee na kon jullit boo ci sàggan dara lépp yàlla ko ndegam li ngay wax ni doon dara génn ci génn tey la lañ am ndegam loolu yéen di wax ne moo gën a neex la yemale fa yàlla
ah man jàpp naa ne kon boobu tey wax nañ ni kon kenn sa boor bu xibaar mu xam ne léegi nag yàlla ñëw ne bàyyi leen lekk bàyyi leen naan ci biir weer boobu bëccëg bi daal ñu naan guddi yi xam ne mën nañ cee def lu dul neex loolu it ne nañ daf ko def pour bëgg ñun ñu gaaw a mën a am li ñu bëgg suñu diggante ak suñu borom jëriñ ci biir weer koor indi ci guddi goo xam ne daal ni xëy na alfi shahr ci naa am naa fi leen xar léegi nag bi mu ñëw xëy na alfi shahr beneen bi ci des it mooy bés laylatul qadr boobu nga xam ne moom la yàlla wàcc ci biir weer koor yi bés bi ku ne mën ngaa waat mais fanaan nga ak si ne ndax dana jël malaayika waaye tamit waroo nga xam ne tasrif la ci malaayika ndax dana jël malaayika am na maanaam malaayika yi dañuy yëpp bu ñu nit waaw waaye boo ne ak diw nag diw kon kuñ fonk la waruutu fii waaye loolu it yëgle la nga xam ne nag mooy njëriñ la jóge bi salaamun hiya hattaa matla'il fajr la ñuy def mooy salaam jullit bi du ndikk muslim diine ji diine nekk diine islam soo lëkkatee bu àggee salaamun aleykum tibtum fadxuluuhaa kon nag yàlla tudd yaa salaam kon bés bi li ci nekk maanaam li ci nekk ay ngëneel kenn xamul mu toll yàlla kon loolu da cee farle jullit ñi ci biir weeru koor defu ko pour ñu xiif defu ko pour ñu mar ndax kenn xamul lu muy jariñ ndax soo julli woon tey weeru koor di sëgg toog taaya soo paree ñu ne lan moo ci nekk loo xam ne lu jariñ la kenn xamul yow sa yaram la jariñ parce que lan la ci fan yi espoir kon nag mouvement yi nga doon def kon nag biir weeru koor la wati koor day tax sa suukar wàññeeku day tax sa graisse wàññeeku koor day tax nga mën a muñ koor day tax ki am alal muy jàngat ci moom moo xam ne ndekete ñi ñàkk ñu ngi yëg maanaam yàlla day wax jullit bi ne ko ah léegi nag lekkoo naan loo gis nga ñàkk lekk ñàkk naan da nga ko def ngir ragal ma kenn nag doo ko def ngir amul leen kon léegi bàyyi ko xel mooy daal la ko taxaw na ñooñu wax ne mooy weeru promotion mooy joon na xëy na bu ngeen ko defee xëy na sax ngeen ci def doon ci àll ragal yàlla koor nag soo ko defee te yaa dogal benn nga nekkoon daal tox bu bari koor gi dikk bëccëg bi yëpp toxuloo benn cigarette ngir ne naa ko màggal sama borom su guddi gi jotee doo am jot daanaka jëfandikoo ni ko daan def ci bëccëg weeru koor loolu it mën na indi njëriñ waaw kon léegi lépp yàlla digle njëriñ la ci jullit ñi waaye yàlla moom amul lenn lu bëggee léegam sa moromu nit la ñàkk a lekk ñàkk a naan di wàññi dara asamaan du ko dal du ko wàññi asamaan yow nga xam ne yow yaa koy defal yàlla kon yàlla amul waaye ñun la bëgg a dimbali loolu tax nag Sëñ Tuubaa moom lépp lu jógee ci yàlla moom day jàpp ne su ko deful soo lëgg nit ñi kenn du ko def su ko fënkut kenn du ko fonk jamono dafa tolloon jamono boo xam ne moom la ñuy nattee lislaam moom la ñuy nattee yàlla moom la ñuy nattee léegi nag bi ñu diggee fekk na ko sëkk ëmb loolu yëpp loolaa tax xaalim bi baatu xaalim di fekk nekkuloo di def yu mel nii ñu lay wax nii dëgg la daanaka yow génn bu ko génn bu rek ci baatu xaalim boobu soo xoolee nii na wax alaya lay sa tanfadu wa innani ilaa bidaaru aqilu dallal la si yasunni xayral xadim lil Mustafa lazi siyaadatahu mais dem na ba àndi sax képp ku ma jotte leneen lu dul liggéey ko ñu Yàlla Muhammad muy li ñuy waxtaane ni muy wóotu ko taxawu ko ci lim daan def mu wéen te loolee suñu borom moo ko doon dañu képp ku ma jàppee ku dul loolu kon nag yaakaar naa ne te moom li nga xam di ko def mooy koo xam ne boo tàmbalee yàlla indi la di la wàcc ay xew di ko jeex yooyu itam da ngay bëgg saa bu nekk loola la yàlla di doolee say xéewal di dikk moo tax dinaa ci weeru koor la ko yàlla di doolee ay xéewal moom day bëgg saa booy weeru koor di dëgg la du bëgg mu dem moo tax ba muy wax si Malamine Diop naan ko waxal ma yaa xayra dayfi daane ko jàngal yaa xayra dayfi mu ubbee ko ba tëjee ko bi moo ko xam moom daan diggante ñaari yaay yooyu lekkuñ fi lu jigéen toggul ci cin wallaahi wallaahi xam ne bu fekkee ne lii sëñ ko soxne ba mu demee ba ci weeru koor wa daal di taalif xasida xada ak laa man zakka léegi nag ku la wax ne la biir weeru koor ama fi doon ndog mais su weeru koor soo amee loo joxe muru koor xam nga ne wax léegi ñàkk muru koor bi
mooy dëggal li mu wax ci biir wér nga xam ne am nañ temps day xaram xaal di ci sëpp baaraam xëy na ba mu sotti ko mu saaj mu mocc ko ni moom ko sol mu waaye day sàmm mbir mi nee na démb yi nga xam ne dafa xam ne doomu aadama moo ko dugaloon ci bu jëndoon bota sardine ba noonu dagg la ko dagg waaw kàddu jógee suñu borom daal ne ko ndax da ngaa bëgg a war yoon ci saa su ndax dina mu dem wuti saa boobu suufam lu ne def na ko ngir bëgg taxale ko moom rek wallaay xam nga bu njëkk moom moo daan góorgóorlu di wuti yàlla ci jaam yàlla waaye dafa dem ba yàgg loolu nekkatul murid waaye muraad na muraad bu xëyee ba nekk muraad na suñu borom léegi moo koy wax moo tax njaay ba fa benn dara mu bëgg a julli yoon bëgg def alxuraan nee na kàddu yi ñëwaat comme na ko dalee woon ko dalee woon fële tukki ba nga xam ne kon moom lépp lu muy def programmation seen borom ci li tëdd rek bi ko cey day la nga am na fi ma xam sax ne bien ko muraad yi bi muraad yi dëgg la de suñu borom da ko cay fay bu baax a baax a baax ndax nit bu fekkee da nga jël sa bëgg-bëgg dugal ko ci bëgg-bëggam loolu naan Mouhamadou Khayru Imaamul Jaari wa xayroo ilaa fuaadi jaari maanaam da ngay gis ne kon jëmmi Muhammad Rasulullah muy ab Muhammad Abdullahi moo nekk waaye jëmmi xaqiiqatu Seydina Muhammad sallallahu day mel ni moo nekk ci dënn moom lay macha allah nag moo taxoon lim daan def mu di ko def moom sax mooy li nga wax léegi rek daanaka ku ma jàppee loolu liggéeykatu bi yonente bi moom bon na ni xëyri xat yi Moustapha te indi ni ah lii ma ko Moustapha loolu moom daanaka moom lañ koy dégg rek kon day mel ne comme suñu ko sax ni ko suñu xarit waxee mu mel ne li nekk ci biir weer bi yëpp day mel ne yàlla nag xëy na bu ko farataalee ci ñooy maanaam du ñàkk yoo xam ne danañ ko tere dana baax loolu ñuy seetaan mën a xam ne lii ñu fi wax yëpp am na yoo xamante ni nag àndut ak moom ndax gis nañ ci xat yi yonente bi wax ne man lam yada qawla zuuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatan fii an yadaa taamuhu wa sharaabuhu koo xam ne mënuloo bàyyi waxi caaxaan ci biir weeru koor koo xam ne mënuloo bàyyi jëfi caaxaan ci biir weeru koor yenn suñu borom day amul soxla ci nga bàyyi sa nga bañ a lekk ak naan kon tey jii nan nga mën a wax mbokk yi seetaan man koo mooy ci biir weeru nekk ay jëf yoo xam ne de bu ñu defee mën na leen yàqal seen koor waaye ngërëmal yàlla liñ doon dàkkit mën nañ ko bañ a jërëjëf macha allah sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Malaaka noonu nga ko waxee lu am solo la li ñu war a bàyyi xel dëgg-dëgg mooy foo déggee ñu ne dañ fay yokk tuyaaba nit ki bu fa defee bàkkaar bàkkaar ba dañ koy ful foo dégg ñu ne dañ fay yokke tuyaaba nit ki bu fa defee bàkkaar bàkkaar ba dañ koy ful masalan dëkk boo xamante ne nañ dëkk bii suñ borom soo ko warmaalee da ngay am warmaal gu bari waaye soo ko warmaalul it loola dañ koy ful delloowaat la ko kon li nga ci dégg mooy Sëriñ Tuubaa mii nu wax diwaan bii laataa ma koy bind daj na lii nu fi wax maa yomba kon li mu daj daa mel ni moo ko may li mu am léegi nag comme li mu daj moo ko may li mu am yow it war ngaa xamante ni war ngaa xam ni koor du maanaam du weer woo xam ne des cay fo weer yëpp sax suñu borom da ciy tere fo waaye rawatina koor moom tuyaaba ji daa mën a bari yiw wi mën a bari ndax koo xamante ni Sëñ Xaadim dem nga ba ñu ne la koor gi boo ci doon nelaw sax ñu fay la maanaam boo wooroon sax di nelaw ñu fay la ana moog nga nelaw ana moog nga woor ba pare di jàng alquranul karim ana moog nga woor ba pare di yor sa kurus di zikar ana moog nga woor ba noppi di dem ci barab yi nga xamante ni dañ fay masalan mën naa ko wax dañ fay jàng fulkul masfuun barab yi nga xamante ni dañ fay jàng xasida barab yi nga xamante ni maanaam dañ fay def jataay boo xamante ni jataay jàngal lu mel ni jataay Sëñ Muntaxaa bi te tey boo dee xool day mel ni ndax bàyyi boon sax ma ne léegi loolu dem na ba Europe Sénégal bariwul tey dëkk bu fi ne boo xam ne du taxawal fulku wala du taxawal jataay yoo xamante ne ña fa ne même bu ñu deful fulku ña ngay dajale seen quraan ya di ko durus ba dog jot ñu dogoo fa door a dem delluwaat ci seeni kër te buñ fa jógee la ñuy def mooy naafila kon li ma jàpp mooy képp koo xam ne sàggan na ndax ak sàggan la ndax li tax ma tuddee ko sàggan Sëñ Xaadim xam nga dañoo wax ni saytaane bu weer wi duggee suñu borom da koy tënk ubbi bunti àjjana tëj bunti sawara noonu la xaddis bi ñëwee waaw mi ngoog mi ngoog
léegi nag comme moom saytaane mi nga xamante ni lu ma sa xew rek ñu ne saytaane la saytaane tënkal nañ la ko kon amatoo aw lay amatoo aw lay kon la ca des mooy est-ce que kon foofu waruñu fee jaar sax analyse ba xam saytaane am na wala bakkana am ndax sëñ bi muy bind fii ci xasida gii nga xamante ni moom la indi muy faada alladina xaafazu ala siyam bi mu ñëwee ba ci biir foofu li tax ma ne bakkan dafa wax ne malaktumu nufuusa fi gayrikum zuntihaari dani ñoom day mooman nañ seeni bakkan ci bëccëgu weeru koor wi moo tax sunu borom musal na leen ci lépp loo xam ne am gëdd la wala lépp loo xam ne aw naqar la mu jëm ci ñeneen ñu dul ñoom kon li nga ciy dégg mooy nit ki faw mu xeex ak bakkanam te boo xoolee weeru koor day weer woo xamante ni nit ki mën na cee jógee dugg ci université bu ragal yàlla ndax laalakum tattaquuna la wax te bu fekkee julli daf laa jafe woon masalan nga dégg naafila ak Serigne Souhaïbou mu ne la naafila gi boo ko naafilaa maanaam ren ba déwén tàggoo nga ak ñàkk mais war ngaa góorgóorlu ci ni léegi boo tàggoo ak ñàkk tey bu ëllëgee naafila gi mën naa am dala naan yow de mën naa am sa bàkkaar boo amoon far nañ ko boo léegee ñun la mel nga ne ko aj umra boo léegee ñun la yow ne mel nga ne ko dop mboolem àq joo xamante ni ameleen nga ko ab julit kon jàpp naa ni du barab boo xamante ne dañ fay defee nag sudul noona waaye dama ne sëñ Xaadim ndax la aqoo daan na siraatakal mustaqim jooju ba tey topp nu doon ay sew-sew yoo xamante ni ay suñuy bët gisu ko ndax dafa mel ni seytaane bu fexee ba lekkoo naanoo fexe na ba di la foloo fogi mooy dala koy def loo ci sa jëmmi bopp mooy ci sa portable ndax léegi bari na loo xamante ne dem nañ ba léegi booy xool da ngay jege sax boobu bu fekkee amoo ak iman dëgg wala nga am ak sàmm da nga jàpp léegi loolu dagan na masalan tey am na ñoo xam ne boo leen romban tey dañu naan fañ dajaloo di fa nekk yor seen téléphone dañuy lido soo leen waxee dañ naan moo gën toog di jëw loolu ala wan lay moo ci am te pourtant diggante boobu nga toog sëñ Xaadim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan nanu ni am na baat yu woyof ci ay tuñ te mën a feesal ay balance ba léegi yowmal qiyaam muy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu akbar te moo na téléphone bi nga xam ne ci nga monté yow def ci ab lido mënan nga cee monté kurus goo xam ne boo bësee mu wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar soo bësee mu waxaat ko ba kenn muy mat nangam balaa ngoon mën ngaa am lu mat fukki junni kon dafay mel ni aw lay amul ci nit ki ne ci koor di def nag sudul noona ndax li tax mooy seytaan ngalam suñ borom wan na ko ni ko seytaane moom jëngal nañ la ko ubbil la bunti àjjana tëjal la bunti sawara te dama wax ne sëñ Xaadim li tax ñu war a góorgóorlu ci yu mel nii bu amee dafa naa bu tuddee promotion xam naa promotion buñ xamut nangam % lay doon ndax li tax mooy comme dañoo wax ni awaluhu rahmatun wa wasatuhu maxfiratun wa axiruhu itqun min annaari ñetti promo yi amul benn promo bu ko ëpp ci àdduna te it nit ki li tax mu war a góorgóorlu farla ci promo boobu est-ce que déwén dana ko fi fekk am na ku mu fekkan daaw te fekk ko fi ren kon daanaka li ma bëgg a wax mooy ëpp naa xalaat mukk di yàq sa benn temps wala sa benn waxtu ci lu dul ak jaamu yàlla ndax weeru alquran la chahru ramadan lazi unsila fi alquran hudan linnaas wa bayinat min alhuda wal furqaan kon weeru jàng alquran la weeru entraînement la ci jëm ci lu baax waaye weeru yar sa bakkan la waaye weeru saraxe la waaye weer la woo xamante ne mooy nit ki mën na cee def li ñuy wax tadabbur mooy settantal baakaar ni wax na ko ne borom alal ji bu xëyee woor suba ba ngoon yaakaar naa ne ñimeetu la romb ku ko ne mastataa mu yor te du ko jox ndax dana xam ne ko damaa xiif may ma lu ma lekk ba muy nekk ci diggu weeru koor diggu bëccëg 3 heures 4 heures waxtu wi nu toll fi mu ne xiif boobu mu doon yëg ki ko yalwaan loolu lay yëg te it amaana bu ko saraxee mën naa am loola mooy li nga xamante ni sax mooy defar alalam jëm bàyyi ginnaaw kon defe naa weeru def la lu baax waaye du weer woo xamante ni dañ ci def safaan jërëjëf sëñ Koso say Mafatihul Bichri ci kàddu yu am solo yooyu mu mel ne kon day mel ne leeral nga ñu dëgg xadis boobu kon na mbokk yi xam ne woor àndut ak jëfi caaxaan
àndut ak waxi caaxaan. Nit ki boo wooree ajiwul ne da ngay bàyyi lekk bàyyi naan rek waaye nga fegu ci lépp loo xam ne rek mën naa yàq sa koor. loolu dafa mat a bàyyi xel. te dañoo nekk ci réew moo xam ne lu bon àgg na foo xam ne daanaka dem na ba niru ne dafa dagal nit ñi léegi àgg nañ ci def lu bon ba amatuñ ci kersa rusatuñ ci da ngay gis koo xam ne sa moroom wéyjur la sax ngay jëflante moom jëflante boo xamante ni bu doy doy waar la. weer yu ñu nekk nag weer la woo xamante ni buñ ci tënkoo ci ni ko yàlla santaane góor-góorlu ci résultat bi mu ñuy jural bu weer yu jeexee mooy mboolem jikko yu bon yooyu yëpp mën na koo dindi ci ñun takkaay luñ mboolem jikko yu baax yi. kon sëñ Xaadim xam naa fi ñu duggee rek ndax ñu ngi jege jeexantal émission bi. mu mel ne loolu ñu ne li saa yi mi farxataani yafraxuma ida aftara farixa bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. lan nga ñu mën a dikkal ci loolu ñu ne aji woor ji am na ñaari mbégte mi nga xam ne bu dogee moom lay am ndax woor lu mel ne xam naa ne sëñ Mamadou Lamine mi nekk ci réseau bi moom dana doy waar ak sëñ Mouhamed ñoom bu ñu wooree ñoom dañu kii waaye mel ne bu ñu dogee ba tiim jëf yi danañ bég lool mbégte moom nag am na meneen mbégte moo xam ne moo ngi leen di xaar ëllëg bu ñu dee ak seen borom tey lan nga ñu mën a dikkal ci loolu ba tax ba nga xam ne nit ki bu ko déggee dina yittewoo woor weer yi ba mu jeex bu ci amul ngànt lu am solo la ndax buñ la waxee ne ko woor weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alquran wa sahru ramadan yasfaani lil abdi yawmal qiyaam dañ ne weeru koor ak alquran bu yawmal qiyaamee dañuy ràmm jaam bi weeru koor nag day wax ne yaa rabbi inni manaatuhu maanaam xañoon naa ko al akla wa surba fi nahaari fa safiani fii yàlla de kii maa ko teewoon di lekk ci bëccëg yi maa ko teewoon di naan ci bëccëg yi kon nag yàlla nag ma tinu ci moom léegi nag bu dee alquran tamit noonu muy xiyaamu lay bi ñuy wax yéen di waxaat ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi wa ma taaxar léegi nag képp ku woor weeru koor te bi nga koy def defoo ko ci lenn ludul màggal ndigalu sunu borom bi woor ko ba weer wi jeex nee na sunu borom jéggal nañ la ca say bàkkaar am nañu ci am ci maata xaddama min san bihi waaye bu ca yemee dong it neex na ndax jaam bi bu ko leere na ko lu mu def ci bàkkaar jéggal nañ ko léegi kon loolu tax na su daan dog mooy yonent bi daan wax ne allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala risqika aftarna faxfir lana ma xaddamna wax na te nee nañ bi waxtu lu fa waaye ñaan ñu nangu ñaan it nag léeg-léeg nga ñaan ñu jox la ko léegi-léeg nga ñaan ñu denc la ko bële léeg-léeg nga ñaan it fekk def nga dara ñu bëgg lu ko caa suturaale bu ëllëgee mal xiyaam kon ñaan tabarkalla daana waxin ne sahabati sam sahabati sam maanaam as-samaan mooy marwa wabtallatil uruux wa sabatal ajru inda allahi daan ne marwa dem na sama sidit yi dekkiwaat nañ ndax ci bëccëg bi ni sidit yi gëmmee woon ndax sidit bu amul ndox amul lekk day daal di xaw a mel luy nelaw lu lax waaye nag sax ga pay na fay ga sax na fa sunu borom kon nag mel na ni yëf yooyu bokk na ci nit ki buy bëgg a dog bu tegee yi mu war a ndogoo xiif bi mu xiifoon bay dog day neex ci moom lool ndax néew doole ga dañ na marwa daj na léegi rek da ngay toog lekk naan loo neex nga def ko te xam ne bu neexoon sunu borom bu weeru koor jotee mu ne ba weer wi feeñ kenn du fi lekk kenn du fi naan dëgg la de te kenn du ci mën dara léegi nag mu maynu nag su heure bu jotee ñu dog sunu koor guddi gi day sedd ci suñu yaram ñu continuer nag ba léegi nag loolu soo ko defee mu wax la ne la bu ëllëgatee yomal xiyam daan ne as-sawmu lii wa ana ajizi bi dëgg la daan ne koor maa ko moom man képp maa ci fay maanaam kenn mënu laa wax li may faral di wax ma ne malaaka mënu laa wax ne la yàlla lii lay fay ci koor ab jaam bu yàlla sax kenn mënu ko loolu moom yàlla da ko nëbb kon nag léegi ku war a yàlla loo xam ne yàlla la koy fayal boppam yàlla bëgg na laa dimbali dëgg la léegi nag kon loola nag moo tax yonent bi ne kon li saa imi farxataani farxatun inda fitri aw inda iftaari wa farxatun ida laqiya rabbahu kii woor am na ñaari kontante benn bi mooy buy doom yi muy bégee ak buy kori xëy na su korite dafay neex waaw ndax weer wi dem na balaa dee si waat déwén waaye nag bis bu dajeek boromam
waaw moo tax nag wax dëgg yàlla tabarkàlla macha allah sëñ Tuubaa ne sahriya sahra ramadana wa rabi xat sax saxa ila siwa umri mabi sama ñaari weer yi mooy weeru ramadan ak weeru rabi mooy weeru gàmm daqal nañ ma soril nañ ma lépp loo xam ne lii lu ma jaayanteew sama borom ba jëndanteeg moom ba noppi loolee jaay na dàqal nañ ma ko ba dootu ñëw la ma jaay soxlaatuma ko li ma sama borom fayee du tàqateeg man du tàqalikoo teeg man ba yaakaar naa ne macha allah waaw xasee rek ndóo bu neex sëñ Malick waaw noonu la ko ndee de waaw waaw parce que sëñ Malick sa ta'lamuuna anna rabbakumul karim fa innahu ujurun laa yari koor ko bés bi sëñ bi di bind loolu fa la ko fekk ndeysaan waaw moom lu am solo la xasida gul am solo la sax moom xam naa dinañ ci ñëw sax balaa ko tëj la waaw dinañ ci ñëw tarkal ndax comme sëñ bi daanaka ba mu koy def ca tëcc la dinañ ci bàyyi xel baax a baax kon sëñ Koso tubaarkal la mel na ne waxtaan moom am na solo lool yéen dafa mat a xam bari na ci àddina bi ñoo xamante nii bu weeru koor ñëwee jotaay yu mel nii dañ koy soxla ndax nit a ngi toog yor alalam bëgg jaamu yàlla ci alal ji xamul nu mu koy defee nit a ngi toog maanaam am yéeney woor te xëy na xamul nan la mën a def ba woor nit a ngi toog këram itam yor teraanga ju bari bëgg fu mu ko yóbbu xamul fan la ko yóbbu nit a ngi toog këram am loo xam ne jaaxal na ko ci biir weer wi te bëgg na koo xam mënu koo xam yooyu yëpp jataay yu mel nii yaakaar naa bu ko nit ñi dee topp dinañ ci am loo xamante ne nii dana dañal seen njàqare loolu ndax ki xamul ki di jëf li mën a yàq moo ëpp foofu li mën a defar waaw innal aamila bi xayri ilmin yufsidu akdaru mimma yuslih dëgg la waaw ki xamul buy jëf li muy yàq moo ëpp foofu li mën a defar lu mel ñu mel ne sëñ Xaadim ak sëñ Koso bu ñu leen amee ci jotaay yu mel nii loolu ñu sëriñ bi waxoon ci silkul jawaahir fi axbaari salaahi ne yakunu fi axiri damaani ubbaadun juhalun waaw loolu liggéey bu rëy rëy mi ngi foofu ay jaam yoo xamante ni ñu ngi fi waaye dañoo réer waaw te dara warul réer gi nag boo ko xoolee fi mu ne nii mooy dañoo topp seytaan yi ba mu àgg ci ñun sori ci ñun àgg foo xamante ni daanaka bu ñu amutoon ku mel ne sëriñ bi wala ñoo xamante ni bàyyikoo nañ ci sëriñ bi ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu ti wér nga xam ne boo ko gisee di nga soññeeku kon dina xaw a doy waar loolu mu ne waaye waa ulama fusaaxun bëri na itam borom ñoo xam ne dañ leen di wooyee borom xam-xam te ñu doon ay kàccoor lool daanaka bëri na yooyu dégg di seetaan ci télévision yi di déglu rajo yi muy ay kàddu yoo xam ne ay borom xam-xam ñoo koy jàngale waaye day wuuteeg lool ni ko alxuraan jàngalee wuuteeg loolu ni ko sunna jàngalee wuuteeg itam ni ko borom xam-xam yi jàngalee te ñooñu dañ leen di wooyee borom xam-xam te dañuy àgg ci réew mi foo xamante nii bu ñu waxoon tey ji ñoom la ñu gën a gëm ci bu suñ Xaadim mi waxee bu ñu waxoon tey ñoom la ñu gën a gëm ci bu suñ Koso mi waxee ñooñu nag ngir dévier leen fexe ba seen message yooyu ñuy def bañ a jàll loolu lu mel ne jotaay yu maskanul Xaadim bi dana yaakaar na dina ci am solo lool loolu it nañ ci bàyyi xel ndax jaam bi faw mu xam ne li muy jëf su ko tegee ci xam lu mu néew moo ëpp doole fuuf jëf ju bari te tegul ci xam sëñ bi noonu la ko waxee fa qillatul amali bil ilmi tafawqu kadiratun bil jahli fal ilmu rafiq kon nit ki day mel ni ci xam-xam rek ci lay yëkkati ko kon sëñ Xaadim day mel ni agsi nañ ci fi ñu war a yëgtee jotaay bi ana yan kàddu ngay tëjee kii rek insha allah xanaa sant bu baax ndax bu fekkee dañoo def fii ci Mouride TV Mouride 24 ne amal nañ fi benn jotaay boo xam ne ñu ngi ko tuddee Maskanul Xadim wax na ne ci jotaay yi ci ñi fi njëkk a dalal ci nga bokk wala bokk yow lañ fi njëkk a dalal wax dëgg yàlla loolu de sama mbégte la kon sëñ Malla bég nañ bu baax a baax a baax bégit nag ñaareel bi mooy sëñ Koso ñu fekk nga xam ne daa nañ ko xam ci yëngu ci yeneen barab tey mu nekk fii rafet naa njort ci ne fi ngeen bëgg incha allah di ngeen fa àgg ñu di leen ko ñaanal te di leen ci bokk ak yéen di ci ànd ak yéen incha allah kon yal na yàlla def jàmm ñu fekkee di woon yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir te yàlla may ko lépp lu mu yéene rek ci weeru koor week lu mu yéene jaam ñi ba tax mu xewal jataay yi fenn fa nañu di ko fa def loolu la lam ci jublu moo ko xam waaye nag képp ku ci jëf rek yàlla na nga ci am lu koy jot asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Xaadim ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax waaye itam équipe bi yëpp ñu ngi lay sant ndax woote yomb na waaye woote ñu wuy si la dafa jafe te xam nañ fi nga toll ci liggéey bi yitte yi lay xaar waaye xëy na li dox suñu diggante yow moo waral lu bari rek nga nangul ñu ko
loolu it xam nañ ko bu baax te ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax sëñ Tuubaa nag waxoon na ne wa haythuma ahsana dul ihsaani ilayka fahbithu bila tawani saa soo xamee ne borom mu rafetal na jëm si ci yow waaw na nga ko daal di sant. waaye yow moom doo sama xarit wala ngay ku ma xam rek. dëgg la ngay sama mbokk. waaw ndax wax dëgg yàlla ku sëtoo ci suñ Mor Kuna rek sama mbokk nga. alhamdulilah. ndax soxna Kuna si. ak maam Xujja Diba si. dañoo bokk maam Ahmed si. Ahmed si Mati Mbàkke ku jur. waaw ñoom yi ñu bokk ak Ousmane si mi jur Alaaji Malick Nday Baay. lii de xam naa ne xamee ma ko nii waaye waa Gédé itam dinañ ci sawar lool ndax lu am solo la te itam xam naa ne moom dinañ ci defaat ay jotaay insha allah suñ ko so kon kàddu yi ngay tëjee rek. waaw xanaa sant sunu borom subhaanahu wa taala di ñaan nii nga xam ne noonu nañ ko njëlbeenoo nga xam ne bii mooy sunu njëlbeenu émission ñu dem ba di woo suñu xaadim ni ko bii daal mooy bañ ko dalee def ak léegi sunu junni yoon di ci siq ak moom ay jataay taraanga yu baree bari ndax ni ma koy waxee rek suñu xaadim boo gisee ñu def suñu yitte yëpp ci lu mel nii mooy comme jamono dafa doy waar jamono bari ay jëm-jëm ñu fas yéene jëm ci lislaam rek jaaree ko ci yoonu sëriñ bi waxtu wu ne daal damay méngale ni ñun ñaari kaas a nekk nii bii daa taq tilim ndax loxo yim jaar bari lool ba kenn soxlaatu ko ñuy fas yéene raxas sunu kaas ba mu set tudde ko murit ku bëgg lu baax te bëgg gis lu baax donte kenn lañ ci àndal sax ñu di ko def muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye di la ñaanal suñu borom dëgëral la te kàttanal la fa nga bëgg a àgg yàlla na nga fa àgg sëriñ mala dalal bi di am mbégte fas yéene ànd ak yéen rek liggéey bi saa su ne suñu xaadim ñu ngi leen koy dénk liggéey bi ñun ñoo ko moom mi ngi mel ne murit kenn moomu ko Sëriñ Tuubaa da ko tudd ko yoon wu nam ma jëm ci suñu borom màkkaan mi barab biit noonu la demee dañ fay fas yéene liggéeyal Serigne Touba donte benn kàddu lañ fi wax nit jube fi waxtu wu nekk rek ñu di ko def ngir dàkk ko liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba nag comme bu daa woote te lii lañu am kon lii rek lañ mën a ñëwaale ci géew bi ñu ngi say sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal sunu moom defal la tawfiq nga def ko ay at yu bare te lu ci nekk di jur ay njariñ xam naa ne ni may def rek mooy profité woowaaleel la ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ndax barab la boo xam ne nag mënees na fee siiwal ay mbir ku bëgg sa mbir siiw boo ñëwee ab émission boo bëgg a dugg rek boo ñëwee mën nañ fexe ba nga dugg fi ñu fexe ba sa produit ñu siiwalal la ko loolu ñu ngi koy yëgal ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Koso jërëjëf sëñ Xaadim di sant Cheikh Mamadou Fadil Mbacke suñu buntu ci Seexul Xadim ci doomi Serigne Modou Mbacke moom sëñ Seexu Salla di ziare sëñ Cheikh Mbacke Guédé xalifa sëñ Mamour Kounna ni ko sëñ Xaadim waxee di ziare sëñ Ousmane Mbacke moom sëñ Tàkkoon sëñ Mourtala noonu laay nuyoo itam sëñ Aline Badara moom jëwriñ la ci liggéeyu sëriñ Mourtala moom sëriñ Saliou ku jàmbaare ku baax waaye itam di koo xam ne sëriñ bi rek moo ko ñor daanaka buñ jógee di ñëw fii day sonn suñu jëmm ji lool kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toogoon bàyyi seen yitte di ñu seetaan fii ci seen télévision Mouride 24 ci seen émission bii di Maskanul Khadim ñu leen jox dig daje àllarba bi di ñëw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان